Ah, c'est ce faux, Dieu. Hein? Sénégal. Sénégal, bien sûr. Il y a du boulot, il y a un anier. Ah, est-ce que vous voyez? Ah, mais ça, ah. Il y a une rote, quoi? Oui, dis-moi. C'est un rat, enfin, c'est un rat. Il y a un gars qui va y avoir quoi? Non. Ah, qui est-ce? Imam, lu ko nek ci lu ko nek lay wax mom imam nen ci lañ am mafu ñepp duñu di bëgg day tok wala fos gaay rek ñent gëlu ko lan ci inspecteur municipal ci séminaire xam ok donc xamara ñu ngi def ah ya dañu ci té ben wa amé dara wa amé ba tok nañ ci lu gëna yag lool donc tok nañ fa 3 mois ju graw dañ mu rek tok ñetti ban ene ci ko wa ben instant mais dara yalla baxna lay mané sam waji doon tok quoi ya sa waji digal la mais day na yow téléphone 24h sur 24 ngay wax téléphone hein ñu téléphone né wa wal fajr ñoy wax ko ya tak tay bi ni mais gars dañ ñam la ñoo def mais gars ko ñu nañ ci am do tam ñu sa ci sé yar ci nañ légui quoi fi lañuy siéger bu ñu en ville ci ce qu'on appelle président ville quoi La vérité. La vérité. Lulul vérité c'est quoi? Waaw. Waaw. Gisa galerie. Gisa yeg yag fi la ci bir ville la deug ville bi nga xam. Yag yag beuy xar yeek ñeppay nagando. Dina beuy bi ni. Gisa dañuy miré, né buñu miré kër gi tek la bir gi. Beuy dañuy ñew daan la bir gi. Gisa bir gi ni daano. Dañu gis ñax mi ni. Daan ta ñun ci bir ville li moy bir ville, grande ville. Ah le lema moy boulangerie bi quoi. Tapala ko ci lañ ko défaré. Mën nañ takalo. Ye, gisa fi mom mo sunu galen quoi. Ni ki gis nga ki mom tawé ko fekk daan ko. Xam nga daan to artist bi, c'est rek ni tage dans la ville. C'est pas la commune de Ranelo. Galé bay ni ya sa gam ni day xarit ay yoy afé ni fi lañ koy tak. Xam nga li ci ñaan nek lañuy dañ dëkk xam. Na la chance sax xam nga fi mom am nañ étoile quoi. Toile nek ni mais sinon yeen village mo ko kallu da ngay dem ñu ko. Wa gisa amna ku tew ni sax ci kala ni From where? From where? Yeah, I don't, man. If you need to stop smoking, man, you're gonna kill yourself. Huh? Faster, my guy. Yeah, I'm a colonizer. Bege problème gis ngeen nak problème la len am amna ay paypal xam nga amna ay enseignant amna ay am seigna voilà xam nga amna ay kana nak ay kana mam parce que mo mujjé ñew bëgg jikko nan voilà mais dafa yomb nak amé dara tap tap wa amé non la mais bop yi metti rek lay waccé ba lañu ñëc ci auto bi mais ba ya mujjé ñew bëgg jikko nan bo déggé ñu kana ah wala ci la teranga di sérno sérno nga sama mbokk ko lima bëgg xaar kenn doñu dang ni nga param paya ye waxal way wala jitt ba ye de eh yermal de nak sila na afiyana wa me am jël ko mu jël bagage wa legi man mom ma wa ma ñu jël sama bagage man xama xama rek yak ci auto bi dara mo gëna xam wa ñi ñu wa Je suis là. Ah mom ko ci ko mom da la ma tan ay bu ngal la rek sal bi nakay la ko mom dogal la rek do ko yobbu ba tak la ma la tak la ma la ni tak tak la quoi ye taw ñu ngi ñew way mak bege ma jox la borom tiaye bi ay def fay Voilà, c'est ça. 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 Voilà
He's not from Gambia, he's from Yeah, man. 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 Yeah, man.